asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu man la Hadj Mor Talla Ndiaye bu Ndiayène Farba comme ni ma ko Adja Awa Sall di wooye di maamu Bakar Ñang maamu Serigne Modou si Modou Guèye di najaayu Ndey Ñang Ndey Korka Buri Korka Fat Korka ak Sidi Korka maa ngi ñëw dafa yóbbal bi nga xamante ni bu ma ko defatee demul leen nag incha allahu weeru koor ba fin weeru koor te kon nag si tëdd ngay jukko mooy makarima axlaax di jël kenn si mag yi nga xamante ni mag Jolof lañu woon xam ne dëgg-dëgg mag yu baax la woon koo xamante ni roykaay la woon si jukkoom ju rafet léppam école la woon te xam naa ne bu ngeen dégguloo lii may wax di ngeen si ànd ak man góor googu mooy sunu baay bu tedd ba buur ba Jolof bu nu Alburi Njaay ba mu nekkee si caddu ji dafa toogam benn jour sa yang-yang xam nga booba nag tuubagul woon mu xaar ba heure bi muy sangu ñu tëgal ko ñu ngi doon sangu ji booba nag bu doon sangu kenn du bouger nag ba mu toogee dugg laa sawaram ba seen benn xale ma nga nekk sa sëng ga di wutal ay juróom lu ñu lekk li mu def ak xale boobu daal kooku kenn du ko nettali waaye nag ba mu fa jógee daal mu dem ba jëmmi jamono nag dégg ngeen keroog ni ko kii doon waxee ni ko l'honorable député Aliou Dia doon waxee ba mu gisanteeg sunu sëriñ bu tedd ba Alaaji Daouda Dia ba mu ne ko si gént def mu ne ko da nga war a tuub ba mu nekkee day tuub mun na yóbbu ko si Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu wa nafa'ana Allahu barakaat yi mu ma ko jox wi du salaat Fatiha wante nag buur ba Jolof bu nu Alburi ku baax la woon baax la woon lépp mu jox ko Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala an tuddee ko doom yu bëree ay waa këram comme tuddee Cheikh Al Khami Alaaji Mansour tuddee na da baax tuddee na sunu sëriñ bële Alaaji Daouda Dia ñu bëri tuddee na si ñoom wante nag mu joxe benn leçon bu rëy boo xamante ni ñëpp nañ kaa déglu tey mooy yemale tarixa yi ba mu dajeeg maam borom Tuubaa radiyallaahu anhu daf ne ko man Seydi Hadji Malick Sy moo jox fitu salaat Fatiha waaye bis nag tey yow takk nga la ko xarit jël suñu Tuubaa daf ko xarit am doom tuddee maam Jaara Buso amaat doom tuddee na ko ñi naan maam Mor Anta Sall la ko tuddee ñi naan maam Mor Jaara la ko tuddee bis man tam daal tuddee na kenn si ñoom loolu day leçon la bu rëy boo xamante ni góor googu joxoon na ko li ma la waxoon dégg ngeen ko ñoom defoon ak pël boobu nekkoon sa kaw ba jëf joo xamante ni ñu naqadee expliqué la waane ba mu jëlee wirdu salaatu Fatiha dafa wax suñu benn maam si ci la war xoox mu ne ko yëngal na démb bu ma daan mer rek damay dugg si néeg ñetti fan bu ma toogul néeg naa rey nit waane bu ma jëlee wirdu salaatu Fatiha ba léegi dara mun ma merloo kooku foofu la jaar fa ak sunu góor gu tedd ga Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu dem na ba ñu koy jiñ wàllu yu amul si bu ba Jolof bu nu Alburi ji nañ ko wàllu yu wax naa ko benn jour lii may wax nag maa ngi ko jëlee su sama mag bu tedd ba sama mag ju baax ja yal na ko yàlla yërëm te yeex ñu mooy Alaaji Naar Njaay ngeen baal ma rek ma arrêté ko fii ba ñu julli ba pare